yàlla mi nga xam ne mooy gindi ay jaamam noo ngi sant buur bi nga xam ne mooy dimbale waa kon bi mooy buur bi nga xam ne mooy aji settantal ji mbiri mbindeef yépp ëllëg yowmal xiyaam moom mooy ki nga xam ne mooy yónni yónente yi julli ak sëlmal yàlla nekk ci ñoom mbooleem yónente yépp dañ leen yónni ci ñi nga xam ne ay mukallaf lañ noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu nga mën naa jural njariñ ka koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor kurub yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad ndawam la ab jaamam la mboolem ñi nga xam ne ñooy ramu bàkkaar yi ëllëg yawmal xiyaam ñoom ñëpp mooy ka ci gën a màgg mooy ka ci gën a kawe julli ak sëlmal yàlla nekk ci moom moo ki ñooñu ma ki saxaabaam ñi nga xam ne ay way laab lañ ay way teey lañ mbokk yi li ñu bëgg a waxtaane tey mooy tolluwaay bii nga xam ne fi la réew mi toll ci ay jafe-jafe tolluwaay bi réew mi toll ci ay coona tolluwaay bi nga xam ne ci la réew mi toll ci ay metit yoo xam ne askan waa ngi ko ànd di ko dundandoo ñoom ñëpp kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi yëg metiti réew mi ak coonoy réew mi te lépp lañu ko teg mooy ay njiit yoo xam ne dañoo jiite aw nit te yërëmul ñi jiite mooy ay nit ñoo xam ne dañoo jiite ba noppi jël seen njariñi bopp jiital ko ca njariñi askan wa ñu jiite mooy nit ñoo xam ne dañoo jiite aw askan ba noppi jël njariñi seeni njaboot njariñi seeni ñoom ñu jiital ko ci njariñal askan wa nga xam ne ñoo leen faloon moo tax tey jii ñun ñëpp ñu ngi dund ay coono ñu ngi koy dund ci ëtt yi di ko dund ci biir kër yi waaye ñu jël misaal ci benn nitu yàlla boo xam ne yàlla ko jaarale woon fii ci àdduna te muy royuwaayu képp koo xam ne yàlla dogal na ñu dénkale ak pal mbaa ñu jox la nguur wala ñu jox la ndomb ak tànk royuwaay la war a doon ci yow kooka mooy Omar ibnu Abdul Aziz ndax nitu yàlla bu fekkee ne yàlla daf ko indi ci suuf ñam ko jox seen wërsëg la seen xéewal la dañoo war di xool ci moom aw doxaliinam ak jukkoom ak meloom ñu roy ci moom ndax képp ku jub nekk ci kaw suuf ba noppi di woote ci ak njub rek suñ borom dafa digle ñu roy ko kon jëmm la joo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bu baax tey roy aw doxinam ñu tàmbalee ci joxe misaal jëmm la woon joo xam ne ju dëdd woon àdduna am na ku ñuy wax Malik ibnu Dinar Malik ibnu Dinar nee na annaasu yaquluuna Malik ibnu Dinar zahid nee na nit ñi dañuy wax ne Malik ibnu Dinar dafa dëdd àdduna waaye innama zahidu Omar ibnu Abdul Aziz allati atathu dunya fa tarakahu waaye ki dëddu àdduna dëgg-dëgg mooy Omar ibnu Abdul Aziz ndax moom àdduna daf koo dikkal ba noppi mu mën koo wan ginnaaw ndax nit ñi buñ nee diw dafa dëddu àdduna te amut kooku ak dëddu àddunaam wóoragul ki ak dëddu àddunaam wóor mooy koo xam ne àdduna daf ko dikkal ba noppi mën koo wan ginnaaw Omar ibnu Abdul Aziz Walid ibnu Abdul Malik moo ko fal def ko ab gouverneur ci Madinatu Munawwara ba mu demee jiite mbooloo ma wan leen ak maanute wan leen ak njub wan leen ak ragal yàlla wan leen ak sellal nit ñi bëgg ko ndax yàlla dafa baaxoo aw nit bu fekkee ne nit da leen a jiite ba noppi am yërmaane ci ñoom amuk cofeer ci ñoom bëgg leen ba noppi nangoo taxaw ci seeni soxla ñam jiite dañ koy bëgg loolu la yàlla dogal ndax yonent yàlla muhammad moom la yàlla yónni ci ñun waaye suñu borom daf ko wax ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum yërmaane yàlla gi nekk ci yow da nga koy jëflanteeg jaami yàlla yi moo tax nga nooy walaw kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min xawlik sa sahaaba yi ànd ak yow cofeel gi ñu am ci yow bëgg gi ñu la bëgg foo toogi ñu wër la buñ la gisee di la tokkamtiku di la yàkkawliku yërmaane ji nga ne am ci ñoom moo ko waral walaw kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min xawlik bu fekkoon ne da ngaa doon kilifa gu ñagas xol kilifa gu naqari deret kilifa gu naqaree ñooxu ku naqaree jege duñ la jege lan faddu min xawlik waaye yërmaane ji nga làmboo moo tax sa saxaaba yi bëgg la mbokk yi kilifa bu àndeek ñamu yilif te wan leenu cofeel wan leen yërmaane ñamu yilif dañ koy bëgg moo tax Omar ibnu Abdul Aziz bi mu nekk Madinatu Munawwara waa Madina bëgg ko ba mu gën a leen seeni bakkan Xajaaj ibnu Yuusuf mi nga xam ne ab yàqkat la woon
dem ci Walid ibnu Abdul Malik ne ko Omar ibnu Abdul Aziz ci coup d'état la jëm ndax na ma gis waa Madina def ko yow ñi nga jiite fii defuñ la ko kon nag baye boo nga wut ci boobu te buuru àdduna bu jubut day ragal képp kuñ ne ko diw mii de sa sees bii nga toog moom lay xool da lay daal di jéem a écrasé ngir teqali ko yow ca la ko Walid ibnu Abdul Malik wàccee ñëw teg ko ci wetam ndax wax nañ ko ne ko boo moytuwul dara la coup d'état te moom ginnaaw buur bu dëng la te kii nag njiit lu jub la loolaa tax mu wàcce ko ci place bu toogoon Souleymane ibnu Abdul Malik bi Walid ibnu Abdul Malik faatoo ba mu wutu ko dafa jël Omar ibnu Abdul Aziz teg ko ci wetam ndax xam na ne kii li nekk ci moom ci ragal yàlla akuk njub akuk mbaax akuk maanute ku ko teg ci sa wet di ko laaji xalaat mu di la xelal mën ngaa bañ a juum loolaa tax Souleymane ibnu Abdul Malik jël Omar teg ko ci wetam di diisoog moom Omar ànd ak moom fu mu toll di ko waar ak di ko ragaloo yàlla di ko wax ne ko ñii nga jiite alal yi nga yor seeni alal la bu fekkee ne def nga ko ci say soxla mbaa nga def ko ci sa soxlay njaboot mbaa nga seet say yaama neex nga jël alali askan wi jox leen ko ëllëg yowmal xiyaam yàlla dana la jël tëj la ci sawara jahannama attelaat jaam ñi nga xam ne da nga leen a jiite woon te bu keroogee dag yii la wër di la bàkk ak kañ fu ñu toll bu ëllëgee bu la yàlla tëjee ci jahannama duñ ko fekke Souleymane dëkke jooy abadan moo tax ba muy faatu dafa joxe ndénkaane ne bu ma fi jógee nañ fal Omar ibnu Abdul Aziz mii mu jiite leen ndax kii li ma gis ci moom ci ragal yàlla gis ko ci moom am ci njub akum mbaax bu leen jiitee rek da ngeen avancé keroog ba Souleymane faatoo ñu ne Omar Souleymane nee na woon yaa ñuy jiite mu yéeg ci kaw minbar ba xutba nit ñi waar leen delloo leen ci yàlla ba mu noppee dana leen nit ñi waree su leen a tànnal njiit seet leen ku ngeen bëgg mu jiite leen ndax man dañ maa tànn teg ma fi waaye yéen kenn waru leen a tànnal yéen war a tànnal seen bopp keroog ca jàkka ja ña fa nekkoon ñëpp dañoo yuuxoo ca kaw ne ko laa nuriidu xayrak soxla wuñ benn njiit bu dul yow ndax xam nañ la nekk ci moom ci njub laa nuriidu xayrak yaa amiral muminin xad ixtarnaaka wa radina bika d'accord nañ ci nga jiitunu tànn nañ la nga jiituñu keroog Omar ca kaw minbar ba la xawi koo daanu ci suuf di yuuxu ca kaw di yëkkat ñëpp dégg ko ñun suñuy njiiti réew nu ñuy def buñ bëggee nguur wut nguur bu fekkee ne laaj na nga tëj sa adversaire politique da nga koy jàpp tëj kaso ñun ñi ñuy jiite bu ñuy wut nguur ga bu fekkee ne laaj na bakkan dañ koy def dañuy rey bakkan bu fekkee ne laaj na ñu tuur bakkan ñu tuur deret dañuy tuur deret waaye moom keroog bañ ne ko yaa ñuy jiite dafa jóge ci commune ba daanu ci suuf ndax ragal yàlla ba mu jógee yebal ay ndaw ne leen dem leen ngeen xoolal ma jullit ñi naka lañ toogee bañ demee indil ko rapport bi wan ko jullit ñi coono yi ñuy dund ñi ñàkk ñi nga xam ne dañoo tawat mënuñoo faju keroog dafa jooy ba yëkkat ne wallahi xadd ma la atil ardu jawraan suuf si fees na dell ak tooñaange alal yi mu yoroon nga xam ne moom dafa bokkoon ci famille royaume bi ñu di ko fay ay alal di ko jox ay indemnisation alal yam yoroon daf ko jël yóbbu ko trésor public bi mu noppee soxnaam si nga xam ne doomi buur bi la woon ñu di ko fay ay alal ba mu yor ay milliards dafa nangu alal yam yoroon yóbbu ko trésor public nga xam ne dafa audité boppam ba mu noppee woo membre gouvernement bi yëpp ne leen milliards yi ngeen yor ku ne xam na ne liggéeyu leen ko mbokk yi milliards ab fonctionnaire waru ko am nit koo xam ne da ngay liggéey bu weer dee ñu fay la ñu lay fay ci ngay dund ci ngay dundal say njaboot ci ngay faj say soxla faj sa soxla njaboot jaami yàlla yi nga xam ne dañuy am aajo ci yow di ñëw di sàkku ci yow ndimbal nga di leen ci dimbale ca salaire ba mbokk yee ndax salaire boobee mën naa def looy dajale ba muy mat milliard bépp fonctionnaire boo xam ne yor nga milliard ba nga yor dañu laa war a laaj foo ko jëlee ab fonctionnaire mbokk yi wërta yor milliard moo tax mu ne leen alal yii ngeen yor du seeni alal ñëw leen ngeen joxe ko ndax tey jii ñi tawat mënuñoo faju ñi nga xam ne amuñ fuñ dëkk ndaw ñi nga xam ne amuñuy xëy alale askan wi ngeen dajale yemale ko ci seen bopp moo tax tey jii askan wi di dund ay coono jël leen alale askan wi ngeen delloo ko ñoom ñëpp daf leen audité nangu seen alal ana lan moo ko yombalal mooy lim ko njëkkee ci boppam ñun nag fii da ngay génne ci nguur yor milliard say morom yor milliard nga ne leen indi leen milliards yi ngeen yor boo nanguwut a joxe li nga yor dañ naan la yow it indi milliards yi nga yor ndax fonctionnaire nga ñuy fonctionnaire bu ñu amee milliards nga yor milliards yi it fa nga jëlee say milliards rek lañ jëlee suñuy milliards
moo tax moom ba mu bëggee audité dafa jël lam yoroon te wóor ne ko ni lii alali nguur gi la mu delloo ko ci nguur gi. moo tax ña yoroon ay alal ñëpp dafa ñëw nangu seen alal delloo ko ci nguur gi mbokk yi jëmm ji may nettali muy Omar ibn Abdul Aziz ñaari at ak genn wàll la gouverner atum ñetteel ma dañoo yor asaka di wër kuñ ko jox ci réewi julli ñëpp gisuñ kuñ ko jox te wallahi bi muy door a toog ba mu def loo rapport ne nañ ma defar rapport bañ ñëwee bañ ko indilee coore yi nga xam ne askan wi koy dund dafa jooy ba simboo ay ronkañam ne wallahi qad malaatil ardu jawraan suuf si fees ne dellu ak tooñaange waaye ana lu ko saafara mooy ñi nga xam ne dañoo yoroon ne alal te moomu ko mu nangu seeni alal delloo ko ci askan wi nga xam ne ñoo ko moom ñaari at la def atum ñetteel ma bañ yoree asaka di wër jullit ñi ku ñu war a jox asaka gisuñ kenn ku yeyoo asaka ndax kenn ku ci nekk am nga bëgg yi jam ci ñaari at ak genn wàll subhanallah loolu mooy ak maanute mbokk yi ñun ñi ñëpp dëkki réew mi gis nañ tey marché bi ni mu mel mbokk yi junni bi jigéen ji daa jële ci borom këram yóbbu ko marché lam te daa jënd ca marché ba tey jii ñaari junne koy maye loolu ñëpp gis nañ ko mbokk yi tey lu juróomi dërëm daa maye fukki dërëm ba koy maye mbokk yi tey lu fukki dërëm daa maye ñaar fukki dërëm a koy maye lu ñaar fukki daa maye tey jii ñeent fukk a koy maye lu téeméer daa maye ñaar téeméer dërëm a koy maye tey jii lu daa jar junni ma ngay jar ñaari junni mbokk yi ana lu ñu ko teg yorin bu bon boo xam ne sunuy njiit dañ ko yore sunu réew mbokk yi réew mu mel ni Sénégal nga xam ne tey jii nangami téeméeri boromi kër génn nañ seeni kër ndax mbënn mi di tongaan di wut fuñ dëkk ñaata million ngi ndaw ñoo ne ci réew mi ñoo xam ne amuñ xëy ana ñaata nit ñoo feebar ñoo xam ne tey jii ñu ngi wéyaleeg seen feebar amuñu fajoo ana ñaata nit a nekk ci ay jafe-jafe ci réew mi ki ñu jiite dem liggéeyu lu avion boo xam ne juróom benn fukki milliards la ko defar lool lu mu koy doyee lan la koy doyee réew moo xam ne nit ñi bu ñu añee duñu reer amuñu fuñ dëkk ndaw ñi amuñu xëy ngay liggéey lu benn avion ci juróom benn fukki milliards loo koy doyee. Askan Wi TV. loo koy doyee fanweeri ministre ak juróom-ñeent 39 ministres yoo xam ne ministre plein la ñoom ñëpp ay ministre portefeuille lañ loo leen di doyee fanweeri ministre ak juróom-ñeent kenn ku nekk di fay ay millions ñu di la jox carburant jox la oto jox la logement di la fayal courant jox la ligne téléphonique lu ñu defar réew mi bañ jël alal réew mi yemale ko ci ñoom fanweeri ministre yoo xam ne ay ministre conseil lañ nga xam ne tey jii boo demee palais de la République da nga fa fekk juróom benn fukki ministre ak juróom-ñeent yoo xam ne kenn ku ci nekk ay millions ngay fayu salaire lu ñu defar réew mi mbokk yi réew mu mel ni Sénégal réew mu sonne ni réew mi ana nan la ko nit di jiitee di jënd benn oto boo xam ne da nga koy dawal ci biir réew mi nga jënd ko 1 milliard loo koy doyee mbokk yi réew mu ñàkk ni réew mi ñu créé fi ay institution conseil économique social et environnemental bi nga xam ne amul lu mu jariñ réew bi membre yee ci nekk amuñ lu mu jariñ réew mi tey jii juróom-ñett fukki membre yi ña ngi ci biir conseil économique social et environnemental membre ba ca gën a yées lu muy fayu téeméeri junni la ak juróom benn fukk bokkute oto bañ koy jox ak carburant bañ koy jox ana lu ñu defal réew mi bañ jël àllu réew mi yemale ko ci ñoom tey jii coono yi askan wi dund jafe-jafe yi askan wi dund métti yi ñuy dund ak borom kër yi nga xam ne ñu ngi ci biir mbënn mi tey lépp yorin bu metti moo ko teg réew mi ki jiite conseil économique social et environnemental tey jii juróom-ñeenti millions lañ koy fay par weer bokkut ak oto ba bokkut ak carburant ba bokkut ak logement ba ana lu mu defar réew mi bañ koy fay juróom-ñeenti millions tey jii juróom-ñetti milliards lañ koy voteel at mu nekk juróom-ñetti milliards fonds politique am yoo xam ne duñ la laaj foo koy def lu la neex nga ca def juróom-ñetti milliards lañ koy voteel at mu nekk ak li réew mi di dund ci ay coono ndaw ñi amuñ lu liggéey ngay jël ay milliards di ko jox ay nit ñoo xam ne dafa lu ñu réew mi dara mbokk yi dafa lu ñu réew mi dara bi ci des mooy ACCT muy Haut Conseil bi nga xam ne tey jii téeméeri membre ak juróom fukk ña nga ca 150 membres boo xam ne mbokk yi membre ba ca gën a néew lu muy fayu 1.500.000 lay fay. Askan Wi TV. ka ci gën a bari lu muy fayu 2 millions lay fayu
téeméeri membre ak juróom fukk bokkut ak oto yi leen di jox ak logement yi leen di jox. yaa ngi jël nit ñoo xam ne defaruñ réew mi dara nga di leen jox ay logement askan wala faloon démb ak bërki démb tey ñu ngi ci biirum ndox ca la ñuy añi ca la ñuy reer ca la ñuy yewr ca la ñuy fanaan subhanallah. nañu ragal yàlla ci yorin bi. ACCT bii bay wax tey ji juróom-ñetti milliards lañ koy voté budget ci at mu nekk jox ko njiit li boo ko yor lu ko neex la ja def juróom-ñetti milliards ci réew moo xam ne ndaw yi amuñ xëy. juróom-ñeenti millions lay fayu moom mi nga xam ne moo jiitu au conseil bi ana lu mu defar réew mi bañ koy fay juróom-ñeenti millions ca jamono boobu ndaw ñaa ngi ci bedd yi di taxawal amuñ lu ñu def. mbokk yi Fudayl ibn Iyaad benn sufiyanke la woon bu ragal yàlla koo xam ne gisul woon lu dul yàlla yëgutoon ku dul yàlla ndax mbokk yi yàlla kum fees ci yow duutoo yëg ku dul moom. Fudaylu dafa ñëw ci pale bi fekk buur bi mu toog ci gàngunaay ga dag ya wër ko ñay defar naan yi di defar naan yi di indi ñay defar ñam yi di defar ñam yi di indi muy yónnee nit ñi di dukki dukki dama ko ñëw Fudaylu ñëw ba ci wetam mu ne ko gàngunaay gii nga toog bisa ngi ñëw boo xam ne danañ la wàcce ci gàngunaay gii nga toog sang la ba nga set takk say loxo say tànk sàngelu juróom-ñaari mètre perkal yóbbule ca sëg ya cortège bi la daa topp dag yi conseil yi mbooloo yi yépp fii la ñuy yem ci pale bi nga dem dëkk ci sa paxum bàmmeel mennum yow cundum ñii la waroon amul ci kenn koo xam ne dana lu wettali alali askan wi nga yor di ko saax-saaxee ak di ko foye askan wi di dund ay coono ak i metit bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la yóbbu ci biir jahannama tëj la fa ñii ngay jàpp da leen tëj kaso ndax da nga leen mere wala neexuñ la bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la jàpp tëj li ci biir jahannama te kenn du la fa génne. Askan TV buur bi dal di jooy ba yëkkat ci gàngunaay gi mu toogoon am kenn ci dag yi ku ñëw jàpp ci mbaggam ne ko Fudaylu jàmmalal buur bi yaa ngi nii waar ko ba mu simboo ay ronqañam jàmmal ko mu ne ko yéen day buurub adduna bu dem sawara ëllëg yéen a ko fa yóbbu ndax da ngeen di nekk ak buur yi adduna yi du ngeen leen wax dëgg du ngeen leen labiré du ngeen leen yedd ngeen bàyyi leen di leen jay naan leen seen liggéeyu ndey la seenu jàng la seenu xereñ la seen man-man la ngir ñu di leen jox ci seen koom mañ yor ngeen bàyyi leen ñuy tumurankeel askan wi di fitnaal askan wi di teg askan wi ay jafe-jafe ñëpp di dund ay jafe-jafe yéen ngeen nekk di dund ay xéewal buuru adduna bu dem sawara yéen a ko fi yóbbu dee leen wax buur yi dëgg mbokk yi boroom xam-xam noonu la war a mel yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy jiite ragal leen yàlla ci jiit yor gi ngeen yor réew mi askan wi sonn nañ lool askan wi sonn nañ lool boo demee ci marché bi amul lu fa yokkuwut boo demee ci bitig yi amul lu fa yokkuwut la nga xorom ba ci xorom ma nga xam ne jàpp nañ ne mooy la gënoon a yomb ak njëg ndax boo amee dërëm mbaa ñaar dërëm am ko tey jii xorom moomee sax boo demee ci marché ba dañ ko yokk te lépp suñu njiite ñu ko teg ndax dañoo jël alal réew mi yemale ko ci seen bopp yemale ko ci seeni xarit yemale ko ci seeni am di jàmm askan wa leen faloon démb ak bërki démb doon leen sonnal di leen guddil di leen bëccëgal ñoom ñëpp tey ñi ngi dund ak toroxtaange ak i coona subhanallah nañu ragal yàlla ci yorin wi te ñu xam ne yëf yi yëmut fii ci àdduna ñoom ñii ñu jiite ñëpp ak ñi leen fi jiitu ëllëg yowmal xiyaam kenn ku ci nekk da nga teew ci kanam yàlla diir bi nga jiite woon réew mi sa borom dana ko audité ak yow wallahi bépp jéego boo xam ne doxoon nga ko ngir jalgate àqi askan wa sa borom dana ko àtte ak yow te bu ca punir yeyee dana la punir bu ca duma yeyee dana la duma nañu ragal yàlla bu baax yii ñu yor nii du ay teraanga ay responsabilité la ku ne leen seen liggéeyu yaay ne daf leen nax responsabilité la te ëllëg ku ci taxaw ci kanam yàlla da nga xam ne wallahi daf laa dénk ko responsabilité ragal leen yàlla bu baax ci jiite bi ngeen jiite askan wi nit ñi sonn nañ lool tey jii ba nëga ni kenn déggul benn membre gouvernement bu génn wax ci njëg yu metti yi nga xam ne askan waa koy dund kenn déggul njiitu réew mi génn wax ci njëg yu metti yi nga xam ne askan waa koy dund te moo ne day askan wi di dund ay coonaaki ak i jafe-jafe ñoo leen doon xeexal ñoo leen doon meral ñoo leen sonnaloon ba ñu toog tey jii ci donkaas gi nekk ci kaw nguur gi tey jii askan woowee leen doon xeexal démb ak bërki démb ñooy dund coono yi ñu mel ni nekkuñ fi ñu mel ni kenn yëgul